صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay waaye di leen baalu xàq te di leen baal xàq di ñaan yàlla nu yàlla boole baal di jiital ci nuyoo bi ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi di ci jiital ki nga xamante ni mooy sunu sëriñ sunu xalifa sëriñ Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla sàmm ko aar ko laxu ko fa yàq yebbul ci barki yonent bi ba naal yi mu naal ci kër maam kër baayam yàlla defal ko ci ndam jumaa ji yàlla na ci jiite mu ànd ko mbokk taalibe yépp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo nag ki nga xamante ni mooy mbokkam ba soppem ba Serigne Mountakha Bachir ak mboolem ki nga xamante ni rek njabootu maam Serigne Touba la ñu ngi lay nuyu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa Laayeen waaye di nuyu waa Njaasaan waaye nag di nuyu nag ñi nga xamante ni mooy waa kër Cheikh na Cheikh Saddu wa xeertu noonu la ñuy nuyoo waa Sénégal yépp di nuyu borom télé bi nag xaaji wur di ko ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak barke yàlla sàmm ko aar ko làqu ko fa yàq yeggul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag di ñëw fii suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi fii si Jama TV ñu ànd ko tàggkatu yonent bu mag ñu gën ko xam ci Serigne Moustapha Sy Jamil Badiane macha allah ànd ko ñi nga xamante ni mooy oustaz Cheikh Tidiane Thioub nekk ku baax macha allah ñu bàyyi ko fële ca Yëmbal nekk ay mbokk taalibe waaye nag nekk ay soppe ñu woo leen fii suñu émission bu mag bi si émission diwaan bi ñu war ñu waxtaanee ki nga xamante ni mooy borom barrière or ba sang ba ca Madina bandi xaasi bandi xuraysi kookoy jàmbaaru Cheikh Seydi Hadji Malick bi kookoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek ñu tàmbale émission bi di jël suñu nuyoo rek di ko teg ki nga xamante ni mooy suñu loxo oustaz ñu bàyyi ko mu nuyu moo leen téléspectateur u Jama TV yu koy seetaan oustaz ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu ku nekk turam ak santam di leen ziara di nuyu mbokki téléspectateurs yi dëgg la nuyu képp ku nekk Jama TV laay ndeysaan di ñaan yàlla jàmm allahumma amin yàlla yokk matériel yi si allahumma amin di nuyu képp ki nga xamante ni mu ngi bàyyi dëgg la di nuyu xalif généraux yi laay ndeysaan di nuyu ñëpp di si Dia di ko nuyu bu baax a baax macha allah di nuyu Modou Diaw di ko ziar wallaay ndeysaan kontaan nañu baax a baax si invitation bi macha allah aywa macha allah oustaz yow it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay noonu la ñuy demee nuyu ki nga xamante ni nag mooy Serigne Moustapha Sy Jamil di suñu trondo di suñu soppe di suñu xarit nekk tàggkatu yonent bu mag mu yaru loolu macha allah bu ko defee sëñ Moustapha ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. ok auzu billahi samil alim min asri sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim wasalatu wasalaamu ala sayidi wujudi wa alimi suhudi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax rek mbokk jullit yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu aleykum salaam mbokk yi ñuy seetaan mbokk yi ñuy teewlu yëpp di leen nuyu di leen ziara di leen bégg bu baax di leen kontaane dëgg la jël seen nuyoo rek soof ko ci sunu nuyoo lay ndeysaan tabaarakallaahu mbooleem xalifa généraux yëpp tabaarakallaahu rawatina sëriñ Babacar Sy Mansour dëgg la waaye ñu ziar la bu baax nuyu sunuy sëriñ Mouhamadou Mansour Sy Jamil ak sëriñ ak ay rakkam yëpp tabaarakallaahu wallaay ndeysaan di la nuyu yow tamit Haji mu jaw dëgg la Jamil tabaarakallaahu di la ziar bu baax wallaay nuyu ndeysaan Oustaz Cheikh Tidiane Thioub ak mbooleem ñi nga xam ni moom lañ àndal suñu rakk bada macha allah ñaanal ñi nga xam ne ñuy seetaan yëpp suñuy wayjur ñu nuyu leen ziar leen dëgg la ñaanal leen yàlla ñoom it yàlla defal leen jàmm ci barkeentu sallallahu alayhi wa sallam waaye dem nuyu suñuy soxna tabaarakallaahu ñu ko defee rek ñu yamani foofu incha allah macha allah xaaj Moustapha macha allah nuyoo bi am na solo yow it ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax di la fay nuyoo bu baax di la ñaanal jàmm di la ñaanal rek bépp am ndaax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi waaye nag sotti ko fii ci télé bi defal ko borom kër gi macha allah yàlla sàmm ko barkeel liggéey bi barkeel télé bi ba fépp fa nga xam ne ñu ngi dégg télé yu mag yi di dégg fu ko raw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo nag ki nga xamante ni mooy sunu sëriñ sunu bàyyi xol Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di ko nuyu bu baax ak mbooleem njabootu maam Seydi Hadji Malick yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax
di nuyu waa Yaraax bi ñu dëkk macha allah di nuyu suma yaay mama Aram Fall di ko jox waa ci waayam di ko sant di ko gërëm macha allah di wax ne rek kon bu ko defee rek ñu tàmbale ñu bàyyi sëñ Moussawa Jamil mu bégal mbokki téléspectateur u Jama TV yi koy seetaan yëpp macha allah aywa muhammadun atraful arabi wal ajami muhammadun xayru man yamshi ala qadami sallallahu alayhi wa sallam ajami خير من يمشي على قدم محمد بسيط المعروف جامعه محمد صادق الأحوال والكرم محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير من يمشي على خدمه محمد بسيط المعروف جامعه محمد سايب الإحسان والكرم محمد صلى الله عليه وسلم أجمل محمد خير من يمشي على قدم محمد تاج الرسل لله قاتبة محمد صادق الأحوال والكرم محمد صلى الله عليه وسلم الأخلاق والعجب محمد خير من يمشي على قدم محمد شبيت المشاق عافسه محمد طيب الأحلاق وسيم محمد صلى الله عليه وسلم والحجم خير من يمشي على قدم محمد خفيت بنور تينته محمد لم يظل نورا من القضم محمد أسلك الأعراب والعجم من يمشي على قدم محمد حكيم بالعالي صوت طرف محمد المدل الإلعاب والعكم صلى الله عليه وسلم العربي والعجم خير من يمشي شنب جميلنا محمد خير خلق الله من المدر محمد خير رسل الله كلهم محمد صلى الله عليه وسلم العربي والعجم محمد يمسير على سنبيتي مدينة محمد دينه حق نظير بيعي محمد ذكره فرد على محمد العربي والعجم محمد سنگ
sang bi ci Medina Muhammadun dinuhu haqqan نظير بيع محمد ألو حقا على محمد صلى الله عليه وسلم عربي والعجم محمد يمشي sang bi ci Medina Muhammadun zinatu dunya wa bahjatuha Muhammadun kasiful umad wa dhulami Muhammadun arabi wal ajami Muhammadun sang bi ci Medina Muhammadun sayyidu tabat manaqibuhu Muhammadun sha'ur rahman bi ni'ami Muhammadun la yusal arabi wal ajami Muhammadun sang bi ci Medina Muhammadun sa'i kulli dayfi mukramatal Muhammadun jaru wallahi lam yudami. Masha Allah Haj Moustapha waxtaan bi neex na masha Allah way wi neex na macha allah am daax bi am na solo jërëjëf fi nga ko tibbee ak fi nga ko tegee macha allah lépp génnul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te suñu émission bi ñu ngi ko jëlee jagleel ko gën gi mindeef di émission diwaan bi mag ñi nekk Sénégal ku ci nekk rek def nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bëggoon xam nag oustaz gis nga sa waay fi mu génn de macha allah ci muhammadun bi macha allah ak ni mu ko tëggee ak way ni mu ko jaaralee yoon macha allah di ci am contentement bu rëy macha allah di ci yëg yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam parce que lu jóge ci xol rek dafay dellu si waat ci xol bëggoon nañ xam way wi sabab bi lan la ak way wi ku ko bind ak li tax mu jël ko bind ko jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oustaz loolu bëgg naa nga leeral ko mbokki téléspectateur yu koy seetaan macha allah ay jërëjëf Hadj Mour Diaw jërëjëf Seydi Jamil macha allah di kontaan bu baax ci way wi nga tubbee ndeysaan ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nga ko léegi mag ñëpp def nañ diwaan ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek ay waaja de wallaay ndeysaan yonent yàlla Muhammad bi yàlla ne ku la bëgg kooku laa bëgg ku la bëggul bëgguma la ku bëgg ma bëgg la bëgg leen Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa xul sallam in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni est-ce que bu ngeen ko defee rek yaghfir lakum zunubakum yàlla nee na ku bëgg ma bëgg la na nga bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko bëgg laa bëgg ku ko bëggul bëgguma la ku bëgg ma bëgg la na nga bëgg yonent yàlla Muhammad moo tax ma ngi xam loolu di tagg Seyduna Muhammad est-ce que di bàkk yonent yàlla Muhammad li mu wax nii ci Muhammadun asraful mu nga nekk ca maj mu xasaayit benn naar moo ko bind di si tagg Seyduna Muhammad di si kañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax kana yonent yàlla Muhammad di décortiquer ay jikkoom di wax yonent yàlla Muhammad mooy kii moo tax sa bëyit ba njëkk ne nga ni Muhammadun asraful arabi wal ajami Muhammadun xayru man yamsi alal xadami sallallahu alayhi wa sallam moo jox est-ce que xam nga ni yonent yàlla Muhammad moo gën a tedd ci arab ak way ajam oustaz nga baal ma bëggoon nañ xam way wii Seydi Jamil way ku ko bind bëggoon nañ ko xam nee naa la benn naar bu nekk ca Makka moo bind xasida bi moo bind xasida bi waaye ñun waxaguñu ba léegi ba naar la waxaguñu ko mu nga nekk ca man mu xasaayit dëgg la lépp yonent yàlla Muhammad téere boobu di wax kanay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mun la Muhammadun Muhammad asraful moo gën a tedd dëgg la arabi ci way arab wala ajami ak ajam xam nga la may xajam kullu ma si wala arabi ajam lépp la nga xamante ne nekkul arab rek ajam la est-ce que pël séeréer wolof tukulóor lu nekkul arab rek ajam la moo tax waykat ni ko Muhammadun Muhammad asraful moo gën a tedd arab si way ci nekk arab ci arab bi ak wala ajam
est-ce que moom la Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu sëriñu taala sëriñ yi anhu radiyallahu taala anhu. toll ci Tiwaawan ni aha Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi ku la gën gisuma ko déedéet Seydunaa Muhammad ku la gën a baax jikko gisuma ko kon maam Seydi Hadji Malick moo ñu xamal kan mooy yonent bi kanay Seydunaa sallallahu Muhammad alayhi wa sallam oustaz nga baal ma mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp ñu ngi kontaan macha allah di nuyu bu baax ki nga xamante ni mooy soxna Ndey Ummi madame Fall macha allah nekk soppey Serigne Babacar Sy nekk suñu soppe nekk suñu soxna Ndey Ummi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaye nag noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy xaaji góor a laax di suma frère di suma dret di suma mag di suma xarit nekkee soppe Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël doomam duppee ko Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Haji Góora ñu ngi lay nuyu mook soxnaam su baax ni soxna Satu macha allah yal na yàlla barkeel oustaz ñu bàyyi la fi nga nekk am na solo suñu maam Cheikh Sidi Hadji Malick bind ci téere mu ni dëgg la fal xurbu xayru unaasin dëgg la summa xayruhumoo xuray sohum fa huwa fii xayrihimi dëgg la dégg nga li mu wax mu ne arab yi ñoo gën ci xeej lay ndeysaan waaye ci biir arab am na ñu leen gën mooy waaye xuraysi waaye nag waaye xuraysi kenn dong moo leen gën muy Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fal xurbu xayru unaasin summa xayruhumoo xuray sohum fa huwa fii xayrihimi moo tax borom téere bu ni la muhammadun asra ba léegi maa ngi ci muhammadun asraful de waaw ba léegi kay arab wala ajam moo gën waa arab yunit yàlla Muhammad dëgg la ak ajam ñun ñi it yunit yàlla Muhammad moo ñu gën ndax sunu sabab su ñëw àdduna fii mi ngi tukkee ci Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag muhammadun xayru man yam si yàlla xadami képp kuy dox Seydunaa Muhammad moo la gën képp kuy dox yor ñaari tànk ci ndëggu Seydunaa Muhammad moo la gën sallallahu alayhi wa sallam moo tax yunit yàlla Muhammad moo ñu gën ku ñu gën ka la gën wallaay ndeysaan bi yàlla na may amal ñun mi léef Seydunaa Muhammad la amal sallallahu alayhi wa sallam mag ñi wax nañ ko borom saalixiina dëgg la nee na innal muraada waaw min ijaadu xalqi waaw ijaadu ahmada kooku seex na seex Saddu am moo wax lii wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mag ñi xam bi yàlla na may amal jamil amal oustaz Cheikh amal Seydi Moustapha mu jamil Seydunaa Muhammad la amal sallallahu alayhi wa sallam innal muraada dëgg la min ijaadu xalqi ijaadu ahmada waaye nag seen góor gi feelu ko Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu tollu tuwaaw ni wa innahu is arada allahu nash'atanan abana min nuurihi nuuran nabil alamin wa innahu is arada allahu nash'atana abana min nuurihi nuuran nabil alamin المانا بنا دائما دفلني تيانا وإلا إذ أراد الله الناس أتنا أبانا من نوره نورنا بالعالمين jërëjëf ما شاء الله Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu moo bëgg a dugg ci géew bi bàkk kanay Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga yëral téere yëpp li Cheikh Sidi Hadji Malick wax yonent yàlla Muhammad gisuma ko wax déedéet sax ndax gis nga ko buñ ko waxee it barewul de jar naa franco arabe bu du franco arabe waaye li ñu wax Seydunaa Muhammad bi ma yëree xilaasu sahab fi sirri xayri arab ci laa xam ne kanay Seydunaa Muhammad fii sirril xayril xarab loolu damay dégg baat bi ñu koy wax waaye baat boobu mooy lan fi sirri xayril arab ñu ngi ko bindee ci secret arab moom yonent yàlla Muhammad léppam arab la est-ce que léppam arab la est-ce que gis nga yonent yàlla Muhammad Alaaji Maalik nee na déglu ma wax la kanay yonent yàlla Muhammad radiyallahu taala anhu yow mi bëgg a xam yonent yàlla Muhammad jarul ngay dugg avion di dem déedéet ñëwal fii jël oto horaire bi dem Tiwaawan nga paas ma wax la kanay yonent yàlla Muhammad waaw lay ndeysaan yonent bi mu ne ko déedéet jaru ko de mu ne ko yaa qaa'isal bahri lil asdaafi hindiyat asdaafun bihaa duratun alaa mina jalami bul waaye gu maa ngi ñëw oustaz nga baal ma mbokki téléspectateur u Jama TV yi képp ka nga xam ni bëgg nga ñu jot bëgg bokk ci émission diwaan bi jàkkaarloog suñu soppe yu baax yi waaye nag jàkkaarloog suñu oustaz bu baax bi wala suñu tàggkatu yonent bu baax bi mën nga ñu woo ci numéro bii ñu lay jox 88 116 82 38
numéro bu baax bi la 88 116 82 38 képp ka nga xam ne rek woo nga ñu si rek di ñu jot nga mën a barkeelu ci émission bi nga xamante ni di émission diwaan bi fii si Jama TV aywa oustaz ñu bàyyi la fi nga nekkoon jërëjëf aha ki bëgg a xam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demal Tiwaawan waaw Cheikh Sidi Hadji Malick wax la keneen yonent yàlla Muhammad ñu ne Alaaji Malick bindal aha mu ni wax naa la bi yàlla na may amal yonent yàlla Muhammad est-ce que waaye da ngay tournewaat moo wax la fi ma ëppal importance dëgg la keroog bi yàlla waxee ni ki gën ci mbindee fii weer wii la judd ndax ci mbindeef yi ku gën ci mbindee fii waaw yàlla déclaré ne ku gën ci mbindee fii waaw weer wii la judd di weeru rajab di weeru rajab ca lañ nekk wallaay ndeysaan yaa ngi dégg ay gaaf yaa ngi dégg bu xaani fi alam gisaanekat yi nag ñëw màkka ni leen nag yàlla nee na ki gën ci mbindee fii tey ji lay judd wallaay léegi nag ñi keroog ba su boobu ñi ëmboon yonent yàlla ma ñi ëmboon yaakaar ne ñoo ëmb yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku nekk di dem seetkat ku nekk di dem seetkat waaye suñu yaa Amina demul ci seetkat sax dooma laaj lu tax ndax déclaré nañu ñoo ëmb Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Màkka jigéen ya ëmboon yëpp foog ni ñoo ëmb Seydunaa Muhammad yaa ngi dégg ku nekk di dem seetkat waaye suñu yaa Amina demul seetkat déedéet ñu ne Amina la moo tax dama seetkat mu ne ñaari preuve yu ma gis ku ko gis doo dem ci seetkat déedéet ñu ne Amina waxal mu ne dama tëdd guddi yeewu di ñaw ba si yàgg puso bi wadd réer benn preuve boobu may wër puso bi ma wër ba sonn gisuma ko leeru Seydunaa Muhammad tàmbe sama biir di ma xoolal puso bi benn preuve a ngoog est-ce que ñu ne waat Amina ban preuve nga gis mu ne dama dem sa toolu ya taxañ sama mat ba bare di ut ku ma yan ku ma ne kaay yan ma nga ne di da ngaa aaya gaaf wallaay ndeysaan ku ma ne kaay yan ma ne da ngaa aaya gaaf Seydunaa Muhammad di wax ak man si biir naam yaay ndax su ma génnee yéen la doo ko wax kenn yonent yàlla Muhammad cëppeelu yenaat yaay ji delluwaat fa mu toogoon Amina ni ñaari preuve yi ma gis ku ko gis doo dem ci seetkat ban ak ban yaa ngi dégg dara de su ludul Amina xam na ni moo ëmb Seydunaa Muhammad min baadi maa xat xalaa waawun yuqaalu laha ha anti xummilti albadru seydal umami sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg ñu ñëw ni ko yaa ëmb ko gën ci mbindéef fi Seydunaa Muhammad jour bi yonent yàlla Muhammad waree juddu est-ce que xam nga ni yonent yàlla Muhammad judduwul guddi judduwul bëccëg ban heure la juddu ñu ne Alaaji Malick comme que yaa ni ñu ñëw fii Tiwaawan nga wax ñu kenn yonent yàlla Muhammad wax ñu kenn waa ji ban heure la juddu mu ne diggante bi fajar gi di xaar ci la Seydunaa Muhammad juddu ñu ne lu mu def mu ni yummi sababata miqbaara asaabihahum mislal musabbihi yarnuhul wasa ximami ñu ne Alaaji Malick yonent yàlla Muhammad jaarul fu nit di jaar dafa génn rek ab leer bu tàmbe ci néegu suñu yaa Amina est-ce que ñëw ni allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila tàllal ba baaramu sànnikaay ba ni yummi sababata miqbaadan asaabihahum mislal musabbihi yarnuhul wasa ximami ñu ne Alaaji Malick keroog ana ñi ëmboon Seydun ana ñi yaakaaroon ñoo ëmb Seydunaa Muhammad ñooñu nuñ def ñu ne ñooñu seen yaakaar moo tas dañoo dee waaye ñun Alaaji Malick dégguñu loolu de ndax dañoo dee ñu suul leen Alaaji Malick déedéet du loolu de seen tasu yaakaar njureel moo tas wa maata diixun minal niswaani asafin araf na zakal ko an laa tahimi ñun Alaaji Malick luy loolu mu ne ñaar téeméeri nit ñoo ëmboon jour boobu Màkka bu ñu yëgee ne Amina moo ëmb Seydunaa Muhammad seen njureelu seen tas yaakaar njureel moo dee moo tax Alaaji Malick bind wa maata diixun minal niswaani minal niswaani min asafin ara kadaka minal kuhani أجمعين سلام ربنا دائما يا رسول الله وما تضيق من النسوان من أسف الورى كذاك من الكهن العتيم yonent yàlla Muhammad judd na lan moo xew Màkka ndax jamono ji mu juddu dafa am ñoo xamante ni dañoo noonoo woon ñu ne yonent yàlla Muhammad bi mu juddoo
da ngay gis bukki dàq ji golo ba jàpp ko ni tey du ma la lekk ndax ki gën ci mbindeef moo judd xaj dàq ji muus ba jàpp ko ni tey du ma la lekk ki gën ci mbindeef moo judd ñu ne Alaaji Malik bindal mu ni waxat talaqat waxoosul aasi si kama sawaakinu bahni xat la xam mi na naxami gis nga yonent yàlla moom ba mu juddoo ci la nga xamante ni lépp lu noonu woon ci lañ nekkee benn moom yonent yàlla Muhammad keroog ba mu juddoo Makka kenn tëddul ci lal ndax ku tëdd rek ca lal bi day daanu ñu ne kenn kase it war a tëdd ci lal te mooy gën gi mu def mooy Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax sunu góor ga bàyyu Serigne Mame Malick Sy bàyyu Serigne Cheikh Tidiane Sy bàyyu Serigne Habib Sy toll tuyaaw ne déglu ma wax la sabbihuka badrul layli bal anta anwarun wa wajhuka min ma'in mala ati hasaru fa ya zinata dunya sabbihuka badrul layli ndeysaan lu bal anta anwarun wa wajhuka min ma'in ملاعة أزعر سبيعك بدر الليل أنور ماء سبيعك بدر الليل لبال أنت أنور وجهك من الماء الملاعة أسعر macha allah ñu ngi lay kontaane bu baax a baax di nuyu ki nga xamante ni nag mooy xaaji góor a laax macha allah góor a laax mi nga xamante ni mooy baayu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël doomam nag tuddee ko Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di suñu frère di suñu dret di nuyu waa kër gépp macha allah waa laaxeen gépp ñoom soxna Roqe ñoom soxna Ari soxna Adja Kumbalay taalibe Serigne Babacar Sy waa kër gépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar aywa ñu bàyyi la nga doxal insha allah sama yaay la Seydunaa Muhammad est-ce que Serigne Mansour borom sabiyuka badrul layli bal anta anwaru Oustaz maa ngi fa ma nekkoon ba léegi Muhammadun asraful arabi wal ajam yi ba léegi Serigne Mansour Sy moom lay bëgg a bàkkaat di tegaat kanay yonent yàlla Muhammad sabiyuka badrul layli bal anta anwaru xanaa xamoo ni Seydunaa Muhammad weer wii la waaye gars yi téléphone bi waxtu julli juróom sabiyuka badrul layli bal anta anwaru yàlla nee na Jibril wol ma kat sama waa ji ndax tey kat soxla naa ko am na lu ma koy jox waaye tey lii moom mooy déplacé ñëw jël si ko fii fi ma nekk man sabiyuka badrul layli bal anta anwaru xanaa xamoo ne arkaanu islam yëpp yonent yàlla Muhammad dañoo fekk fu mu toog jox ko waaye julli moom yonent yàlla Muhammad moo ñëw ba déplacé wu jël si ko sa kaw yàlla sabiyuka badrul layli bal anta anwaru waaye yonent yàlla Muhammad si gàttal ndax heure bee ñu xool yàlla jox ko juróom fukki julli sabiyuka badrul layli bal anta anwaru muy dellu ñu naan ko wàññil di wàññi ba mu def juróomi julli wa wajhuka min mayil mala ati azaru ñuy wàññi di wàññi ba mu def juróomi julli Oustaz nga baal ma tegal foofu sa loxo ñi ngi ñuy demandé léegi naan ñi ngi woo ci téléphone bi waaye mënuñu dugg xam naa liñ bee xaw a saturé mais insister leen rek 88 la 116 82 38 Hadji Wuri 88 116 78 la ah 116 82 38 ñi ngi ñuy envoyé message naan ñi ngi leen di bëgg a woo mais mënu mu leen jot mais xam naa ligne bi dafa xaw a saturé mais insister leen rek incha allahu rabbi di ngeen ñu jot suñu mbokk taalibe yu baax yi wala suñu soppe yu baax yi bégal leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay Oustaz ñu bàyyi la fi sabiyuka badrul layli bal anta anwaru yonent yàlla Muhammad yàlla di wàññi julli ba mu des juróomi julli wa wajhuka min mayil malaati azharu ñu ne ko delluwaatal ndax juróomi julli dafa bëri ci sa xeet bi mënuñu koo julli sabiyuka badrul layli bal anta anwaru mu ne ko man nag rus naa mënutuma dellu ca am yàlla naan ko du wàññil ma julli ku la joxoon juróom fukki julli di wàññi ba mu des juróom sabiyuka badrul layli bal anta anwaru
sinu maam Cheikh Sidi Hadji Malick tollu Tiwaawan wax ne wa tilka xamsun yaqumu sawaabu 50 aaman yonent yàlla Muhammad shabihuka badrul layli bal anta anwar xanaa xamoo boo jullee suba tisbaar takkusaan timis gee ñu fay la ko julli juróom fukki juróoy wa wajhuka mil mayil malaati azharu ndax yàlla nee na man lu ma am Seydina Muhammad la lu ma bëgg yonent yàlla Muhammad la fa dhulluka kafurun warubuka anbaru nga baal ma julli ku nekk sëriñ bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëriñ sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ça ñoo ngi delloo ziar bu wér. tur bi ak foo ñuy woowee. man maa ngi leen di woowee jam ñaajo tudd Abdoulahi Diop. Abdoulahi Diop ana waa jam ñaajo. ñoo ngi fi jàmm bu baax. aywa ñu ngi lay dalal suñu émission bu mag bii di émission. macha allah émission diwaan bi neex na de. jërëjëf macha allah. noonu la kooku Modou Fall. waaw man la Modou Fall Jamil. ñoo ngi lay ziar bu wér. wallaay ñu ngi lay delloo ziar. ñoo ngi kontaan ci waxtaan bi macha allah sëñ Cheikh. macha allah loolu la gën a kontaan. di nuyu Moustapha Jamil Badiane. macha allah moom it ci waxtaan yi am na solo. wallaay wallaay lépp macha allah ñoo ngi koy suivre. wallaay ndeysaan wallaay. Jamil noonu la de macha allah. ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di ziare waa jam ñaajo yëpp wallaay ndeysaan. allo. rawatina waa 3 bâtiment yëpp wallaay ndeysaan. allo. allo waaw ñu ngi lay dégg. allo lay waaw dégg. Abdoulaye Abdoulaye. Abdoulaye salaamaaleykum waaw. waaw waaleykum salaam. Abdoulaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax allo waaw macha allah sëñ Moustapha. waaw ñoo ngi lay ziar bu baax a baax ñoo ngi lay delloo ziar bu wér. ndokkeel di nuyu tabarakallahu sunu ñoo ngi kontaan ci émission bi ñoo ngi koy rafetlu bu baax. di nuyu waa 3 bâtiment yëpp waaye njàng yi lépp macha allah neex macha na. allah jërëjëf Abdoulaye moom sunu soppele sunu xarit la barki démb rek la jóge waa 3 bâtiment ñëpp ñoo ngi lay béggee ñoo ngi koy suivre bu baax macha allah. rawatina sama yaay booy soxna Ndeye Gueye tabarakallahu macha allah. ak waa Beldam yëpp waaye maa ngi leen nuyu bu baax macha allah kontaan nañu. tabarakallahu jërëjëf macha allah kooku mi ngi noonu. jërëjëf merci. aywa jërëjëf Abdoulaye Abdoulaye mi ngi doon wootee fële ca jam ñaajo di nuyu waa jam ñaajo bi yëpp macha allah. aywa ñu bàyyi la fi nga nekkoon. fa dhulluka kafurun warubuka anbaru Seydina Muhammad jëli na julli juróom ñëw na jox na ko xeet salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. salaamaaleykum. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. allo. waaw allo ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw kooku Jaw Jamil sama waa ji. waaw man la Jaw Jamil de kookal la man waay. la Abdoul Khadir Fall Grand Nabier. Abdou Khadir Fall le grand nabier ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. dañ jaare. macha allah kooku sëñ Abdou la sunu soppe. waaw ñu ngi teewlu émission bi de. wallaay macha allah loolu la gën a kontaan. ñu koy teewlu bu baax a baax. jërëjëf waaye Abdoulaye macha allah. xamuñu sax ki ñu invité de mais yow rek yaa ngi sax di woote yal na yàlla yokkal ci barke. allahumma amin waaye jërëjëf waaye kontaan nañ kontaan nañ macha trop allah borom baax ga. jërëjëf jërëjëf. ndeysaan jërëjëf. macha allah kooku Abdou ok Khadir jërëjëf. Fall la sama nijaay man sama yaay Fall la sant macha allah ñi ngi koy nuyu bu baax macha allah di ko ziar moom tamit tagg yonent bu taggee yonent bi rek nga kontaan macha allah yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke yonent bi aywa ñu bàyyi la fi nga nekkoon. fa dhulluka kafurun warubuka anbaru Serigne Mansour si bàkk na Seydina Muhammad ni ko sabihu koy badrul leyli bal anta anwaru wa wajhuka min ma in malahati azharu sabihuka badrul layli bal anta anwaru bëgg gi mu bëgg Seydina Muhammad ak jox cër bi mu jox Seydina Muhammad moo tax mu ne ko sabihuka badrul leyli sabihuka badrul layli bal anta anwaru yaa ngi may ndule bi de weeru guddi gi badrul leyli waaye bal li fi nekk kay anta yow Seydina Muhammad anwaru yaa gën a weer le yaa gën a leer weeru kamil mayil malaati azharu mu mel ni Serigne Mansour si dafa jàkkaaroo yonent yàlla Muhammad ni ko wawaju ko sa xar kanam bi min maa yi dafa mel ni comme ndox malaaxa da xoolal lu muy melaxale azharu comme jamaa fa dhulluka kafurun warubuka anbaru Serigne Mansour si nee na fa sulsuka kaafuur buñ jëloon sax rattaar sa rafetaay xaaj ko ñeenti xaaj kaafuur la benn bi cuuraay la fa dhulluka kafurun warubuka anbaru buñ ko jëloon xaaj ko ñeenti xaaj hanbar la mooy cuuraay bi nga xamante ni Madina la am wa xumsuka yaqutun wa baaxika jawharu waaye nag buñ ko jëloon xaaj ko juróomi xaaj yaqut la yaqut mooy li nga xamante ni wa baaxika jawhar li des lépp nag jamaa la
فما ولدت حواء من صلب آدم fama waladat jurul xawaa min sulbi aadama tukkee ci ndiggal aadama ولا بجنان القلد مثلك آخر wala bi jinaanul xuldi amul sax kenn ku nekk biir aljana yaa ko dàq yow Seydina Muhammad misluka aaxur ak ñeneen ñi mujjee ثلاثة الأدواء تضيء من السماء salaasatu adwaaw ñetti leer ya nga xam ne tuddiixu day tukkee mi la sama ca asamaan وفي سر قلبي مثلك mu آخر mel ne que wa fi sirri qalbi ci sa secret xol misluka aaxur lay ñëwee Seydina Muhammad فما ولدت حواء من صلب آدم fama waladat xawaa jurul min sulbi aadama tukkee ci ndiggal aadama ولا بجنان القلد مثلك آخر wala bi jinaanul xulde wala kenn ku nekk biir aljana wala biir mu xamante ne day mujjee ñëw si yonent Yàlla Muhammad تصب سنگ بيت مدينة أنا نبك يا رسول الله Muhammadun سنگ بيت مدينة Seydina Muhammad يا جروي Baye Fatima يا جرك Baye Roqaya Zeynab يا رسول الله باي رقيا xamal باي ñu زينب Muhammad باي ام Seydina Muhammad kama qaala كلثوم Allah ودفني يا لنغا غيسه سيدنا ما محمد كان محمد فأول أبا أحد والشمس من رجالكم فأول ولكن والشمس nee na fa awaluhu فأول والشمس leer yu ma la waxoon fa awaluhu bu si njëkk samsun mooy jant bi فأول والشمس leer yi si njëkk yi ma leen wax nii fa awaluhu samsun mooy weeru jant bi فأول والشمس ne bu si njëkk fa koy jant bi leeru Seydina Muhammad وثاني كوكب waaye ñaareel bi nag kawkab bu dee bu ñuy wax kawkab la وثالث بدر المنير المضاء wasalisuhu ñetteel ma nag badru mu niir mu daw comme ba ma la waxoon sabbihuka badru layli bal anta anwar أنا صبي سنگ بيت مدينة أها. إمامي كتاب الله dégg nga Mouhamadou Mansour nee na imaam yi sama njiit kitaabillahi mooy téere yàlla bi إمامي كتاب الله nee na ki nga xamante ne moom laa jiital mooy téere yàlla bi mooy alxuraan يا رسول الله إمامي كتاب ki nga xamante ni الله moom moo jiitu mooy ki nga xamante ni mooy kitaabillahi mooy téere yàlla جو bi جميل سصبب إمامي كتاب Seydina الله Muhammad yàlla koo jiital mooy téere yàlla bi وجما تي في سن صبب إمامي كتاب الله waa Jamaa TV kan lañ jiital mooy téere yàlla ba وجما تي في سن صبب إمامي كتاب الله waa Jamaa TV kan lañ sopp mooy Seydina Muhammad والبيت قبلتي waaye nag wal baytu néegu yàlla ba nekk sa Makka xiblati mooy sama jubluwaay وديني من الأديان léegi nag boo koy firi da nga naan wa diini ala wa afxaru min al addiyaani وديني من الأديان أحلى وأغعر nee na kii may tagg diine bu mu ñu jox diine bi moo gën a màgg moo gën a tedd ci diine yëpp mooy wa diine min al addiyaan wa ala afxaru بك يا رسول الله ha demal سفيعي رسول الله kii Mouhamadou Mansour koo yaakaar kan ak kan nga yaakaar ki mu yaakaar Seydina Muhammad la yaakaar سفيعي رسول الله waa Jamaa TV ku ñu yaakaar kan yaakaar Seydina Muhammad la waaye ku yaakaar yaakaar borom barrière or ba ca Madina Safi'i Rasulullah sama yaakaaru Jamil yaakaaru Moustapha yaakaaru Bada mooy Seydina Muhammad Safi'i Rasulullah keroog bi yàlla bu waxee yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah kooku Seydina Cheikh Muhammad Tidiane subu sa soppe ba Safi'i Rasulullah keroog bés ba nga xamante ne képp ay jaxle kenn ku nekk di xaaram moroom moom kenn lañ yaakaar muy Seydina ay ku Muhammad sopp sangi be ca Madina Safi'i Rasulullah kenn ñuy ramb kenn ñuy tëbb kooku Seydina Muhammad moo tax wallahu qaafir te nag ki ñuy ramb kenn la ko koy jéggale yéen yàlla moo xam mooy ramb waaye yàlla mooy jéggale wallahu yàlla aafiru mooy jéggale wala rabba illa Allah wallahu akbar kenn dong kurul yàlla amoo ku gën a mag kurul Seydina Muhammad Safi'i Rasulullah yu wallahu aafiru wala rabba illa Allah wallahu akbar aafiru illa Allah wallahu akbar jërëjëf Seydi Jamil macha allah yonent yàlla Muhammad ma nga la Serigne Mansour Sy wax ci Seydina Muhammad waaye nañ gën a bokk nañ gën a fonk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax suñ ko bëggee rek suñu affaire baax fii baax fañ jëm waaye oustaz naam macha allah doguma la ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax jërëjëf ci waxtaan bu neex bi ak macha allah nit ñu ko décortiquer dafay baax jaadu
nii ngeen koy defee ngeen continuer di ko defee nii parce que ndaw ñi dañoo jóg dëgmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta nag jamono ndaw yi jamono léegi bëgg nañ tagg yonent bi waaye yonent bi balaa nga koy tagg da nga koy xam yonent bi boo ko xamee soo ko taggee rek mu neex incha allah xam yonent bi nag yomb na boo demee fii rek ci Fass daara ja fa nekk soo fa nekkee xam kuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ñoom seen dara génnul yonent bi déedéet te bu ñu gisee ay ndaw ñu mel ni yéen wala ay ndaw ñu mel ni ñin di ñog-ñogi ci diine di bëgg lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaadu na ñu encouragé leen maytuloo leen tamit parce que tagg yonent bi dafa fiir sallallahu alayhi wa fii ku fi ñëw dama la koy wax parce que fii n'importe qui du fi ñëw te lu tax ku fi ñëw ñu la koy wax fas lu mu daw des na làbbali wallaahi dëgg te la peccum liir bu neexee yaay jàpp tee ca mbagg ya dëgg la baatu olof boobu boo ko déggee xam nañ ni macha allah jàng bi mi ngi ci yéen waaye yar bi mi ngi ci yéen comportement bi tamit mi ngi ci yéen man loolu laa gis ci yéen incha allah di leen ñaanal nag fii ngeen teg seen tànk bu leen ko mës a teggi incha allah parce que yonent bi sallallahu alayhi wa muy sallam ko rek teraanga teraanga la ñun du ñu mel yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñun bu ñu gisee ku bëgg yonent bi rek dañ koy boolee suñu bopp parce que suñu plateau bi n'importe qui du fi ñëw ku fi ñëw rek am nga cër ci yëf yi ci fi incha allah jërëjëf loolu nag lañ gis si yéen gis ko si sëñ Moustapha Jamil Badiane bi nga xamante ni macha allah yonent bi moo ñu boole sallallahu alayhi wa sallam bi may xamanteek moom ci gàmmu laa ko fekk wallaahi ci gàmmu laa ko fekk dëgg la te montre yu baax yëpp ñoo bokk kër wallaahi yàlla dogal bi ñu xamantee nag mu nekk ku baax ndeysaan nekk ku yaru waaye nekk ku oyof wallaay dëgg la wallaay dëgg la aussi ñu nit loolu nekk ci ñun ñu incarné ko yàlla boolee ñu wallaay dëgg la ba tax na tey mooy suñu sabab ñu woo ko suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi ndeysaan tey mu woy rek suñu xel dem ci Hadj Doudou wallaahi ndeysaan macha allah ci ni mu koy yëkkatee ni mu koy wàccee wallaay wallaay dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit bu yëkkatee rek dinañ xam fi nga ko jëlee ak fi nga ko teg Jamil yàlla na yàlla barkeel baax amiin yaa rabbi amiin yàlla na yàlla gën a leeral gëm amiin amiin yaa rabbi amiin macha allah ñu jël ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum salaamaaleykum salaamaaleykum allo waaw maaleykum salaam wa rahmatullah soxna si ñi ngi lay nuyu di la ziar allo waaw sang bi sunu yaay booy la tur bi foo ñuy woowee waaw maa ngi yëmbal yaay Jamil Badiane macha allah kooku suñu yaay booy la suñu yaay ñi ngi lay nuyu di la ziar waaye waaw maa ngi leen di delloo ziar maa ngi leen di kontaane trop wallaay ñoo la gën a kontaan yaay booy yow moom maa ngi leen di bëggee kontaane trop yàlla yokk seen wér yokk seen xam-xam allahumma amin yaay booy yàlla taxawu leen biir ak bi allahumma amin yaay amin yaay di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke weer bi ñu nekk di yoon weer bi ñu ko joxe woon julli wallaay ndeysaan wallaay waaw ci weeru tedd wii wallaay yaay booy wallaay yaay nga xam ne ci la yàlla wàcce woon julli wallaay muy lu gën a for ci diine l'islam wallaay yaay booy waay waaw ñu ngi leen di kontaane trop yéen ñëpp jërëjëf yaay booy jërëjëf ñu ngi lay nuyu kontaan nañu di la kontaane bu baax jërëjëf macha allah di bég lool waa kay maa ngi leen di ñaanal yàlla jërëjëf yaay waa kay jërëjëf am ma jox amuy soxna si Jamil waaw soxna si aywa waaw moom suñu soxna la dafa war a dugg de saaxibil xawdi mawruud wallaay ndeysaan allo salaamaaleykum waaleykum salaam waay salaam maa ngi leen di nuyu di leen ziar ni muy waxee asalaamaaleykum de xol bee sedd ndeysaan wallaay ndeysaan kooku mooy yaayu Mouhamed Badiane ndeysaan aywa waay yow yaay sunu sappe bi sunu sang bi aywa ñu ngi lay dalal daa mel ni daw na de daa mel ni daw waaw soxna si ñu ngi lay ziar aywa ñu ngi lay dalal bisimilah waaw maa ngi leen dellu ziar bu baax di kontaan si émission bi wallaay ndeysaan ñoo la gën a kontaan macha allah xol yi sedd na trop wallaay ndeysaan yéen a ngi waxtaan lu neex macha allah sang bu sedd wallaay ndeysaan wallaay ñi kontaan trop si way waxtaan bi macha allah lépp ñu jaar yoon jërëjëf ñoo la gën a kontaan waay sunu soxna si waaw ñu ngi nuyu baax di la ziar baax moo chéri moo aljana waaw jërëjëf madame Badiane macha allah ma kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimin nabiyil saahibil xawli mawlud moom laa ko tuddee ndeysaan ma ni ko waaw ma kaana muhammadin
aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimin nabiyina saahibil hawdi mawlud kookoy Seydina sallallahu alayhi wa sallam mboolem ki lay seetaan rek jërëjëf yaay Mouhamed Nabi Badiane ñu lay bëgg bu baax di la kontaane yàlla yàlla bàyyi laak sa borom kër yaa déggal Mouhamed macha allah Mouhamed ndeysaan moom mooy wax noonu macha allah Mouhamed jërëjëf yàlla ko yàlla def mag yàlla barkeelal ko ci barke ndeysaan moom laa sama taaw bu góor moom laa tuddee yonent bi macha allah ku ko tuddee doom rek sa yaram araam wallaay ndeysaan yàlla ñu ko yàlla defal yàlla ñu ko yàlla defal yàlla nañu ko yàlla defal defal ko mbooloo bi julit amiin yaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax macha allah aywa ñu ñëw rek suñu waxtaan bi parce que wayi neex na waxtaan bi neex na waaye tamit ñaax daf ciy baax dëgg la ngeen gën a góorgóorlu oustaz yow it macha allah ci xam-xam bu rafet bi sax ni ñu ko décortiquer tiquelee mbokki téléspectateur u Jama TV yi lay seetaan yépp xam kuy yonent bi dafay jaadu ñun daal suñu émission bi dañ ko jël rek jagleel ko yonent bi chaque vendredi rek ñu gàmmu xam kuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ñun lu ñu am moom la waaye it lu ñu mel moom la suñu mag ñi moom rek lañ dëgmal ñun tamit dañuy ñëw rek fi nga xamante ni mag ñi tegoon nañ fa seen tànk rek ñu teg ko fa parce que sama sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil chaque jour daf ñu koy wax te ndaw waroo mujjee pousse bu réer te ñun nekkuñu mag ñi ñun ñooy doomu mag ñi wax lu bari de daf koy wax lu bare moom dafa fonk doomu mag ñi te doomu mag ñi nag mooy ñii nga xamante ni tey ñooy ñoŋ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah comme Seydi Djamil ni ma la ko waxee rek soo taggee yonent bi rek suñu xel dem ci Haaj Duudu suñu bàyyi suñu royukaay kenn nag ci njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick moom Hadji dut kenn ñu koy ñaanal bu baax yàlla sàmm ko gën a guddal yàlla gën a guddal fanam ak rakam ak Mawlaay Abdou Aziz Mbaye ñoom ñëpp macha allah mboolem ku nekk Tiwaawan rek di tagg yonent bi rek Pape Malick suñu xarit ñu ngi lay nuyu Hadji Njaga Njaay Jamil suñu xarit Ngañ Baye suñu xarit ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax leen ziar di nuyu nag bu baax nag njool Fuuta bi mooy Haj Souleymane Ba tamit nekk suñu soppe nekk suñu xarit macha allah di nuyu it sama tooma Oustaz Modou Fall suma xarit Oustaz Modou Fall macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax moom suñu xarit suma soppe bi sama idole dëgg fa neex yàlla bi sama idole Oustaz Modou Fall macha allah ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu tamit Oustaz Pape Anne macha allah di nuyu mbooleem Oustaz bu nekk Yaraax Oustaz Abdou Aziz Ngaye macha allah Oustaz moo Njaay Caam di doom suñu baay Mor Caam macha allah di nuyu mboolem Oustaz El Hadj Ndiaye macha allah Oustaz Babacar mboolem Oustaz bu nekk Yaraax rek ñu ngi lay nuyu salaamaaleykum salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. aleykum salaam naa def. maa ngi fi rek tur bi ak foo ñuy woowee. yaa ngi si jàmm baax a baax. waa tur bi ak foo ñuy woowee. alhamdulilah man la Kiné Khalifa. Kiné Khalifa waaye Kiné Khalifa. yaa ngi si jàmm baax. Kiné bu Cheikh Seydi Aboubacar. di nuyu sama soppe bi macha allah. macha allah soxna Kiné foo Seydi ñuy Jamil woowee Badiane. soxna Kiné foo ñuy woowee. di kontaan ci émission bi. soxna Kiné foo ñuy woowee. allo. soxna Kiné foo ñuy woowee. fii Thiès. ana waa Thiès waay. tey ma nga Thiès waa Thiès ñu ngi fi jàmm. ñu ngi nuyu waa Thiès bu baax a baax. xaar leen ñu samedi incha alhamdulilah allah ñu dinañ ngi si escale jàmm. foofu jëm Louga. ci gàmmu Serigne Moustapha Sy Djamil. ana Seydi Jamil Badiane. waaw soxna Kiné maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar bu baax. delloo ziar namm naa la. di la ndokkeel lu baax a baax. macha allah kontaan macha nañu allah de. borom bis bi di tabarakallah. nuyu waa plateau bi yëpp. waaw ñu macha allah ngi lay fay lu baax. di leen ziar bu bari yow moom fan yaa xalifa Tijaano yaa macha allah. yaa xalifa Tijaan sang be yaa xalifa yaa xalifa Tijaan yaa moom loolu sama Kiné yàlla yàlla wéral baat bi. jërëjëf allahumma amiin amiin waay jigéen la sunu soppe la amiin plateau bi yëpp macha allah. allahumma amiin seen invité yàlla yàggal taxawaay bi. allahumma amiin waay amiin macha allah ci baay ci Cheikh Al Khalifa. amiin yaa rabbal aalamiin kontaan nañ lool macha allah yow moom sama tippoo nga maa la tippoo noonu. say xarit yëpp ñu ngi nuyu leen ziar leen. macha allah Oustaz Babacar Sall macha allah kontaan nañ. macha allah ñoo benn Oustaz ñoom soxna Khady
Dieye ñoom ñëpp tabaarakallaahu jërëjëf macha allah macha allah jërëjëf kooku soxna ki ne la wallaay di woote fële sa Kees jën baax la di nuyu waa Kees bu baax a baax di leen wax ni rek xaar leen ñu samedi bii ñu jëm insha allahu rabbi ña nga jëm fee ca Louga gàmmu Seydi Jamil bi fa la ñuy def escale xaal xalifa bi incha allah xaar Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ànd ak moom jëm fële ca Louga di nuyu waa union yaraax bu baax di ci jiital président bi Haaj Ousseynou Thioy Serigne Babacar Dia ak mboolem ku nekk ci union bi rek di nuyu Haaji Ibou Sarr Jamil Pape Modou Niang suma xarit suma seex suma lépp macha allah ñi ngi leen nuyu Haaji Baba Haaji Diawara suma idol suma soppe ñi ngi leen di nuyu baax di leen ziar baax a baax mboolem kuy tagg yonent bi rek nekk yaraax ñu lay nuyu baax di leen ziar macha allah di kontaan bu baax a baax nag di nuyu Haaj Pape Niang moom tamit macha allah di suñu soppe di suñu xarit nekk kuy tagg yonent bi loolu macha allah oustaz ñi ngi lay kontaane bu baax a baax xam naa li ñu amoon ci waxtu bi ndeysaan waaw xaw nañu xoj waxtu bi wallaay ndeysaan duuf si nag li xajul ci cin li te la nga xam ni dafa neex te du doy loo ci am rek da nga koy doy dëgg la tabarakallah bu doon dem ak yéen ba suba macha du allah ñu doyal parce que ñun lii moo ñuy faj wallaay lii moo ñuy alimenté lii moo ñuy dundal macha allah amuñu lu dul lii ku am leneen bàyyi ñoom lii yàlla ñu yàlla fayal mag ñi di leen kontaane bu baax di leen bëggee bu baax a baax a baax wallahi kontaan naa disponibilité bi ak ci façon bi ngeen ñëwee ak ni ngeen ñëwee ak ni ngeen ko ëndee bu rafet jaadu amul lenn la nga xam ni dañ ko ciy laame lépp rafet di leen ñaanal yàlla rek yàlla na leen yàlla sàmmal boppam yàlla bàyyi laa nag seen sago yàlla wéral seen baat yàlla def leen dëgg-dëgg soppay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla boole ñu loolu ñëpp ak mboolem ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay sant di la gërëm wax dëgg fa neex yàlla bëggoon nañ dem ak yéen ba ci kanam waaye ku ci nekk xam ni temps la te buñ fi jógee am nañ keneen kuy ñëw te laa dar wala dira bul lor waaye bul lore macha allah loolu lañ leen andiloon tey fii si Jamaa TV ci émission bu mag bi di émission diwaan bi ànd koog seen mbokk seen soppe seen xarit Xaaji Modou Fall Diaw Jamil taalibe Serigne Babacar Sy bi taalibe Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha waaye ibnu nag Cheikh Seydi Mouhamadul Cheikh Seydi Aboubacar Sy Sidi faa ngay demba bi si jawaar borom ba ne carré bi 55 centimètres doomu roqee njaay ji ali boy mi ci sàmbay naar juwaale sàmbay naar mboolem ki ñu doon seetaan rek ñu lay kontaane di nuyu ñu bëggoon dugg ñëpp te dugg di sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa ñu bàyyi la rek liñ bi ñu xaw a wallaay ndeysaan liñ bi waaye gars yu bari ñu ngi woote ci téléphone wallaay ndeysaan wallaay barakallah xam naa ñu bàyyi la rek nga def sa kàddu gu mujj jërëjëf tàggatoo nag tàggatoo bu dul tàggatoo jërëjëf sa fii dañ fiy ñëwaat incha allah gën a yaatal jërëjëf Aji Diaw Jamil ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziara di la béggewaat di la kontaane bu baax wax nga léegi lu am solo tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak façon yu ñu koy taggee léegi bari na façon yu ñu koy taggee waaye nag barakallahu yàlla dogal na ni ñun moom dëgg la danoo am kilifa dëgg la te suñu kilifa mooy alxaaji Dut Kenn Mbay te kiñ ci nàmpatal mooy alxaaji Mouhamadou Moustapha Jamil Cissé mel ni mi nga xam waaw moo ñu tàggat ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare wax dëgg yàlla teg ñu ci yoon boobu jël ñu boole ñu alxaaji Dut Kenn yoon wi laa gëm yoon wi ngeen di jaar leen ci kon nag barakallahu loolu ñu nuyu ko ziar ko baax ma nga foofu ca Nomara ca cité Macky Sall yooyu tabarakallahu bu ko defee wax dëgg yàlla noonu la ñuy nuyoo suñu wayjur bu góor suñu wayjur bu jigéen mu woote léegi ak suñu soxna tabarakallahu soxna Bana Ñang ñoom ñëpp ñu nuyu leen ziar leen soxna Kiné mi woote léegi macha allah Abdoulahi Diop tabarakallahu ak waa 3 bâtiment yëpp noonu la ñu nuyoo union yëmbal yëpp tabarakallahu waa citeer bi ñoom ñëpp ñu nuyu leen ziar leen Cheikh Tidiane ñoom waa groupe bi tabarakallahu ëpp na lii groupe bu whatsapp bi nuyu sama groupe whatsapp ñoom ñëpp ziar leen baax salaamaaleykum su ma soppee oustaz nga baal ma jël sama soppe bi kii xaaji góor a laax la moom moo jël doomam rek tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaji góor a ñu ngi lay dalal bu baax si émission bi wallaay ndeysaan macha allah ñu ngi lay déglu ñu lay fay baax wallaay ndeysaan jërëjëf allahumma amin waay dëgg la rafet na jërëjëf xaaji góor a macha allah kii sama xarit la suma lépp la néegam laay nekk day jógee Europe jël teraanga bu bëri teg sama loxo macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax moom dafa jël doomam duppee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu la ci kenn ëppale ci barke yonent bi di nuyu sunu soxna su baax ci rek nee ko dama xaar léegi maa ngi ñëw ci reer bi insha allahu rabbi
jërëjëf kontaan naa xaj góora jërëjëf aywa tabaarakallaahu noonu la ñu koy nuyoo ziar ko dëgg la baax bégg ko lu bari ñaanal ñëpp yal na yàlla defal ñëpp jàmm tabaarakallaahu noonu la ñu nuyoo suñuy soppee suñu sëriñ ñun nuyu ko ziar baax sëriñ Mahamadou Mansour ji Jamil waaye ak i rakkam sëriñ Maam Asi Jamil suñu féete suñu soppe suñu xarit sëriñ Ahmad Daasi tabaarakallaahu waaw kay ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax yéen tamit macha allah di leen ndokkeel ñoom sëriñ Babacar soxna Asi tabaarakallaahu moom it tey doomam moo ay daara ña nga fa war a dem nii ca kër ga insha allahu rabbi fële ca géejawaay insha allahu rabbi nuyu waa daayira bi yëpp ñoom soxna Madeleine présidente tabaarakallaahu nuyu ñoom Fodé baarakallaahu nuyu sumay xarit samay soppe la xam du ma tàqali ko ak moom Amadou Moustapha Diop tabaarakallaahu ñoom Mbaye Pene ñoom ñëpp ñu ngi ñuy teewlu ñu ngi may envoyé message macha allah ñoom it ñaanale yàlla yàlla defal leen jàmm Cheikh Tidiane ñu ngi lay nuyu di la ziar nuyu sunu rakk bi ñu àndal Badiane tabaarakallaahu ñaanal ñëpp jàmm yal na yàlla dolli ñu jàmm ci barke yonent bi aywa ñu bàyyi Oustaz mu nuyoo macha allah joxe kàddoom gu mujj jërëjëf Seydou Moustapha Diaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax dëgg la yal na yàlla barkeel émission bi dëgg la comme nu ma ko waxoon dañuy tàmbali dëgg la yal na yàlla yokk émission bi ba mu doon international ñëpp di ko yëg ba émission bi doon télé macha allah sallallahu alayhi wa sallam waaye noonu lañ def rek di nuyu xaas Moustapha di ko ziar bu baax a baax a baax dëgg la di wax ni ki mun tagg Seydina Mouhamad la wallaay ak gaa yëpp di leen ziar bu baax a baax wax di leen jërëjëf ñoom Ilimane bu baax di ko nuyu jërëjëf macha allah Ilimane manager di ko ñaanal yàlla di ko ziar bu baax waay yal na yàlla saafara ko nuyu tamit seen directeur bu baax macha allah ñaan leen ñoom ñëpp yal na yàlla defal la jàmm macha allah ci barke yonent bi jërëjëf macha allah ah kon loolu lañ amoon ci waxtu ndeysaan am ko ci émission bi di ñaan yàlla rek yàlla na yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag ki nga xamante ni mooy Abdourahmane Camara macha allah le futur maire ah di commune di Yaraax waaw macha allah di ko nuyu bu baax sëñ Abdourahmane Camara di nuyu nag ki nga xamante ni nag mooy Ahmed Dramé macha allah moom tamit macha allah nekk ku baax nekk ku social moom tamit macha allah di ko ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm bu baax a baax li mu bëgg ci yaraax yàlla defar ko bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam Ahmed Dramé macha allah monsieur le maire macha allah ñu ngi lay nuyu di la ziar baax a baax a baax di nuyu mboolem téléspectateur u Jama TV di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla may fekkeek tal di leen jox ci daje ajjuma bii ñëw ci beneen nabi wala ci beneen oustaz insha allahu rabbi yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sama soxna Lalla Aïssa yaayu Cheikh yi yaayu bébé Leyla macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu mbooleem suñu waa kër di leen ñaanal jàmm di leen jox dig daje ajjuma bii ñëw insha allahu rabbi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf